أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ne bàyyi xel fu nu mën a nekk ci àdduna bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof di seen boo xam ne dara taxu kaa jug lu dul njariñ yi ngeen xamut mu leen koy indil di leen ko jàngal moo tax xam naa bala ñuy sori ci vidéo bi dañuy def ab fàttali bu gàtt rek ci suñu mbokk yi nga xam ne ñoo mujjee ñëw koo xam ne abonné goo ci seen bi nga abonné tey gën a partagé vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar fun mën a nekk ci àdduna bi mën nañu jokkoo ak ñun ci numéro bi dañuy def seet à distance dañuy def listixaar à distance boo jokkoo ak ñun ci numéro bi rek mooy 77 684 28 28 foo mën a nekk rek dees na la defal listixaar gu leer naññ wala dees na la defal seet gu leer naññ incha allahu rabbi mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garabu musxam yi jamono bii ñuy wax ak yéen disponible na képp koo xam ne yittewoo nga ko rek mën nga jokkoo ak ñun ci numéro bii mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo jaaro yu am solo yi nii defar tamit mën nañu jokkoo ak ñun ci même numéro bi moo xam muy jaaro ubbiku yi wala muy jaaro bayre yi wala muy jaaro muslaay bu mu ci mën di doon rek disponible na ñi bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi tamit mën nañu contacter ñi nga xam ne am na ay laaj yoo xam ne ñi ngi koy laaj mën nañ ko bind ci commentaire yi rek bëgg nañ kaa laaj mën nañ ko bind ci commentaire rek incha allahu rabbi dees na leen ci indil ay tontu yu leer incha allah kon mbokk yi tey secret bi nga xam ne moom lañ leen fas yéene indil mooy secret fay wax nag boo ko déggee mooy lu mel ne nga def mbir moo xam ne mbir mu rëy rëy la nit ñëpp di ko soow nga bëgg mbir mi dal incha allahu rabbi secret bii nga xam ne moom la ñuy joxe boo ko defee rek suñ borom dina dalal mbir moo bu baax a baax a baax wala nga am koo xamante ni da ngeen a seq coow loo xam ne coow li dem na ba ëpp looy loxo nga bëgg wax ji fay maanaam ñu fàtte wax ji bu boobaa boo jëfandikoo secret bii nii incha allahu rabbi suñ borom dina jeexal wax jooja secret bi nag benn xaatim la xaatim boo xam ne boo ko xoolee Muhammad daanaka juróomi kër la xaatim bi boo ko xoolee juróomi kër la ci biir ñu bàyyi ci biir tamit baytu xaal juróomi kër yi tamit li ñuy dugal ci biir xaatim bi mooy asa yawmun la yantixuun wala yusannu lahum fa ya'tasiruun waaye bi moom lañ dugal ci biir waaye dafa am nuñ ko dugale waaye niñ ko dugalee mooy bii kamaatara la nii nga gise xaatim bi noonu rek nga koy rëdde boo ko rëddee dugal ko comme nii nga ko gisee nga dugal ko noonu ba lépp mat wax ji nga xamante ni ki nga seqal wax ji ak wax ji la mu doon lépp nag ngay boole fexe ba dugal ko bind ko ci biir baytu xaal bi boo ko bindee lii après da nga koy def saafara nga wut xal yoo xamante ni xal yu yàññee yàññ la maanaam xal yu bari te yàññ lool nga fexe ba jël saafara nga fexe ba gas am pax mu xaw a xóot jël xal yi def ci biir jël saafara sotti saafara si fexeel mu fay xal yëpp noonu muy fayee xal yi noonu la wax ji di fayee boo noppee nga jël suuf si suul ko incha allahu rabbi xawma lan waaye wax jooju moom dina nekk wax joo xam ne wax ju dala dal